Adfar Ramadan angi weruhe wal jango Quran di sunyuetal nafilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ayo, طيب بيجي لسه. أنا شيخ تيجي اسمه ولا شيخ يانغ سون. Sa cheikh bima demé sen keur dama ko fekk mom mu febar motax xamna tay ñew den banay da febaron chefa huwa tay kon ginaaw ban sante yalla juri ci nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tay suñu daas tay bi leçon bi day addu dañuy wax at-tarawih qabla kulli shay lam moy at-tarawih kon mo xam ci yeen lam moy tarawih Mustafa tarawih moy nafila Mustafa li tarawih moy nafila tarawih mom moy nafila tayib oustaz ruqayya dem sam papa waxona nga gën ñu ci indil ay leral ñoo ni ci ay leral ci walu tarawih inshallah dañ ci indi leral ndax moy suñu dar sa tayib kon at tarawih buñ ko waxé mom moy julli ya nga xamé ni ak raka ya nga xamé ni man nañ ko jappé nafila mais sunna mu akada la moy sunna la bo xamé dañ ko fédali ci xéetu yénebi sallallahu alayhi wasallam nek ay raka yo xamé ni dañ koy julli ci cheikhul ramadan ci wéru koor waye tamit man nañ ko julli sax ci lulul wéru koor waye at tarawih ci wéru koor mom moy comme niko yénebi sallallahu alayhi wasallam dal defé ginaaw bañ jullé gé ba nopi am ay raka yo xamné mom lañu julli mu nek fukk ak ben ci ay raka andak li nga xam moy shafa ak witr danaka ci teunk lool moy at tarawih fahimtum lool moy at tarawih légi mustafa tarawih ci wéru koor ak tarawih ci lulul wéru koor ben la wala duñ ben ñom ñaar lu leen wutale am nañ différence moy amu différence ñom ñaar am nañ différence parce que wéru koor so nafila wul so koor du baax maryam la mo tax ñu nafila parce que so defé nafila ci biir koor gi na ngay gëna am hasanat da ngay gëna am hasanat moy suñu borom subhanahu wa ta'ala day yok sa yiw ak sa yoon kon mustafa ñu ñew ci sa tordu bobu moy ndax nit ki bu fekkenti ni jilluwul ay nafilam ci wi wéru koor gi ndax koram dina baax wala du baax nit ki bu fekke nafilewul koram man na baax ndax koor ab mbir la moy ab jaamu yalla la mais nafile tamit lalen la moy balen xet jaamu yalla bo xamé dafa nek ci bir koor ta koor mo ngi tambalé ci bu fajar gi fenké dim ci bu fekke jatt bi soone digënté bobu la fa nek daanaka mo gëna tax ñu naan koor waye nafila dafa bokk ci doli yoonu koor ak di tax nit ki am yiwu ci bir koor gi te it nafila bokku na ci ay ngeeneelam li suñu maryam mi wax mom moy day yokku hasanat day yokku hasanat moy lan moy day may nit ki mu am yool ay tiyaba ci koor gi ndax ci loolu amna hadith bo xamé ni yeeb sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci walu sax ngeeneel yi nga xamé ni nafile gi am nako ak lan la mëna andir julit gi hadith bobu ku ko xam ta mo ci bokkal hadith asma قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه كيف كو خامي تخاوي nga wéru koor yi ci jaamu yalla ak ci julli gudi yi ak di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala koku yalla jéggal nako ay bakaram ay ñaawtifam ya jitu won lool rek doyna ko ngeneel xeytu kon awa sa man suma ndogo ba paré damay son ba nga xamné gé rek la julli après ma génn damay baye baye 23 heures may doog julli nafila lolou est ce baxna oustaz nafila heure moy commencé ci buñu julli gé ba nopi ba korop fajar gi di fenk digënde bob nit ki man na fa nafila man na fa julli li nga xamné moy at tarawih boko julle ci ay 23 heures wala nga julli ko ci minuit japp 4 heures du matin lepp nafila la parce que nafila mo ngi koy qiyamul layl manam moy taxaw gi nga xamé ni ak julli gi nga xamé ni nit ki dina ko julli ci guddi kon guddi gi yépp sa so xamé taxaw nga ci yene itraaje yene am qiyamu ndey kok suñu borom subhanahu wa ta'ala man na la ko nangul te it man nga ci am tiyabu bu reere ndax te nafila moy commencé ci digi de bañ du légué ba nopi japp li nga xamé ni mom moy tulu al fajr moy fekk fajar gi kon heure bobu yépp nit ki man na fa ju neex na moy nafila tayib hakala idan naktubu das ñu bindé das bi inshallah ramadan ngi baytul atfar ramadan ngi